أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu ñaar fukkeelu jataay ak juróom ñett insha allah ci téere maam Cheikh Alhaji Malick Sy radiallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab boobu ba tey ñu nekkoon ci di ci nabi di ko nafar. mu mel ni sunu darsi bi passé ñi ngi yemoon ci fi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na te ba mu juddoo Màkka dañoo amoon habitude liir bu fa judd guddi rek am na benn bagaan goo xam ni dañu la ko daan dëpp bu ñu xëyee suba lañ koy dippër ni loolu moo nekkoon seen aada. waaye yonent bi ba mu juddoo dañ koo dëpp bagaan gi ba ñu xëyee suba fekk bagaan gi xar ci digg bi. loolu nag jaaxal na waa Makka lool lu tax bagaan gi xar ndax liir bu ne juddu na fi ñu dëpp ko bagaan gi te bagaan gi xarul. waaye keroog bi nga xamee ni juddu na surufaat ya nga xam ni moom la ñu ajoon ca kaw Kaaba gi yépp dafa wadd. pale Kisra ba dafa màbb. pale Kisra boobu nga xam ni liñ ko tabaxe woon ci alal kenn xamul num toll waaye guddi keroog pale ba dafa màbb. ndox man doon jaamu dex gan doon jaamu dex ga dafa ñiis ba benn pepp ndox desu ca waaye sawara san doon jaamu moom it sawara sa dafa fay ba kenn xamul lu ko fay. foofu la ñamoon guddi ga loolu lépp xew na ca. wal mubazaanu ra'al abala qaidatan xaylan iraban tajuubu dijla bil xazami abdul masiixi satiixan jaa saailahu mujibahu wa huwa qad awfa ala shabimi in ittilawatu qad baqat wa qad zahara alwali lhirawati wayla alfursi walsha'ami sayamlikuuna yadun minhum axi malikan misla shurafati lam yaxta min alkalimi xamlu alasa sunnatun lil anbiyai maan kun xaamilan yabna miimin tan amin shahami. tabarakallahu xam naa juróomi baytu yooyu moom la ñuy jéem a sharxa suñu kemtalaayil kàttan rek bu ko defee ñu bàyyi ko foofu ba beneen yoon incha allah ndax li ci aju dafa xaw a bëri laaj na ñu taxaw foofu tuuti. góor gi ni wal mubazaanu mubazaan nag bu dee ci làkku faris mooy qaadil qudaat ki nga xam ni mooy attekat yi mooy mubazaan. loolu mooy seen làkk ñoom ci làkku faris. maanaam ña fa nekk ay attekat am na keneen koo xam ne moo leen di atte kooku nag moom la ñuy wax al mubazaan parce que baatum mubaz rek mooy firi al qaadi mooy firi attekat. boo ne mubazaan nag mooy qaadil qudaat mooy attekat yi dégg nga. nee na ki nga xam ne moo fa nekkoon di attekat yi maanaam daal ponkal la woon moom mubazaan moom dafa tëdd gént suñu borom wan ko gént goo xam ne gént ku doy waar la. lan la gént raa gis na gént ne ci ay nelaw al abala ay gëléem qaidatan ñi di way wommat xaylan ay fasu naaru góor. dafa tëdd gént gis ay gëléem yuy wommat ay fasu naaru góor iraban fasi arab waaw iraban ay mansuban arabiyatan mansubatan ila al arabi fas yoo xam ne fasu arab la. tajuubu ña ngay jéggi di traversé ad dijla dexu furaat. dégg nga dijla mooy dexu furaat nga xam ne moo nekkoon ca Irak ñi ni déedéet waaye ma nga ca Bagdad. dégg nga tajuubu ma ngay jéggi ad dijla dexu furaat ma ngi koy jéggi bil xazami ànd ak gaaw bil xazami ay bis suraati. waaw alxazam rek mooy suraatu seyri mooy dox bu gaaw. dégg nga moom nag gént gi daf ko jaaxal parce que dafa tëdd gént gis ay gëléem
yuy wommat ay fasu arab di jéggi dex gi di dem mu di leen xool ñu jéggi dex gi ba dem seen yoon tasaaroo ci biir dëkk bi nag léegi nag loolu jaaxal ko nag parce que ñoom buñ mësaan a gént rek dafa am na lu leen yàlla wan ci seen gént googa bu ñu mësaan a gént am na lu leen yàlla wan ci seen gént googa moo tax dañu wax ne Mubazan moomee nga xam ni dafa tëdd gént gis ay fasi arab ay gëléem yi wommat ay fasi arab traversé dexu Dijlata daal di tasaaroo nag ci dëkk bi dégg nga muy ñëw ci buur bu ñuy wax Kisra pour nettali ko li mu gént far yàlla def mu ñëw bi mu ñëwee ci palais Kisra bi palais Kisra ba moom it keroog ba yonent bi juddoo palais ba dafa màbb léegi nag Kisra ci boppam bi mu xëyee suba dafa tiit parce que xam ne palais bii li ko tax a màbb mbir la mu daal di dajale mboolem ñi nekkoon ci palais bi ak conseiller mi yépp mu dajale leen daal di sol mbaxana moomu mu daan sol mbaxana buur yooyu daal di toog ci kaw lalam bi nag ñëpp wër ko moom Kisra mu daal ni waaw est-ce que xam ngeen li tax ma woo leen est-ce que xam ngeen li tax ma dajale leen fi ñu ne ko xamuñu ko de xanaa boo ñu ko waxee bi muy waaj a wax rek am benn waay bu ñëw dugg si ci palais bi daal di koy indil benn lettre boo xam ni la ñu bind ca lettre ba mooy dañ koy yëgal si Kisra gannaaw moom mooy buur bi yëgal ko ni ko dex ga ca saawata dex ga dañoo xëy fekk dex ga ñiis waaw sawara san doon jaamu ca Faris sawara sa tamit dañoo xëy fekk sawara sa fay waaw sawara san doon jaamu ca Faris fay na dex gan doon jaamu ca saawata dex ga ñiis na lettre bi ñu indil ko loolu mu xool lettre ba mu xoolee lettre bi mu daal di gën a tiit nag dolli ca la mu tiitoon mu gën a tiit waaw mu daal di wax mbooloo mi ni leen man daal sama palais bi gis ngeen mi ngi nii màbb na surufaat yi ñu ajoon ci kaw palais bi yépp daanu na Mubazan mi nga xam ne moom mooy raisu naar moom moo nekkoon njiitu sawara si daani ko waaw man sax day bis su guddi gént naa gént gu ma jaaxal lool munu ko ban gént la munu ko man day dama gént gis ay gëléem yoo xam ne dañuy wommat ay fas maa ngi leen fas yi arab maa ngi leen seetlu ñuy traversé dexu Bagdad bi ma xool leen ñuy dem ba jeex tàkk ba tasaaroo ci biir dëkk bi dégg nga bi mu waxee loolu mu ne ko waaw ayu shay'in haza ya Mubazan mu ne ko waaw lii lan la sa gént gi lu muy tekki mu ne ko xam naa ni daal xadasun yakunu fi nahiyati al arab benn xew-xew la boo xam ne ma nga xewee ca réewu arab ya daal xumu lu mu waaye am na xew-xew bu rëy bu fa xew kon nag seetal ci sa mbooloo mi benn góor nga yónni ko ca ñoom parce que ñoom yàlla may na leen ñu xam xew-xewu jamono waaw yàlla may na leen xam-xam bu ñu mën a xamee xew-xewu jamono Kisra moom it daal di bind benn lettre jëmee ko ci Nu'man ibnul Munzir moomu ba mu lettre ba àggee lettre Kisra ba mu àggee ci moom mu liir ko Nu'man ibnul Munzir daal di jublu dem ci ku ñu wax Abdul Masih ba mu demee ci Abdul Masih nettali ko ni ko man kat dafa am lu ma la bëgg a laaj est-ce que xam nga bu fekkee li ma la bëgg a laaj am nga ci xam-xam nga wax ma ko bu fekkee te ni amoo ci xam-xam nga wax ma ko ma seeti ku la ëpp xam-xam Abdul Masih ni ko laajal su ma ko xamee dinaa la ko wax bu fekkee xaw ma ko nag xaw ma sa gént gi ma tegtal la koo xam ne moo mu ëpp xam-xam te boo demee ci moom dana la ko wax nee na ba mu ko nettalee gént gi mu ne ko man daal dama tëdd gént gis ay gëléem yuy wommat ay fas di traversé dex gi loolu nag jaaxal ma lool ba mu ko nettalee Abdul Masih ni ko loolu day man xaw ma ko sa gént gi man xaw ma ko waaye nag dinaa la tegtal ci sama benn nijaay bu ñu wax Satih waaw Satih moomu nijaay la woon ci Abdul Masih dinaa la tegtal sama benn nijaay bu ñuy wax Satih ma nga dëkk ca benn dëkk bu ñuy tuddee Aljaabiya waaw
ma nga dëkkoon dëkk bu ñuy tudd al jaabiya boo fa demee boo ko nettalee gént gi dina la wax sa gént lan la. Abdul Masih daal di génn moom it ànd ak ñamu àndal dem ba ca Satih bi muy ñëw ci Satih fekk na ko Satih mi ngi ci aaxirul laxazaatam mi ngi waaj a faatu waaw booba Satih mi ngi waaj a génn àddina maanaam mi ngi ci sukuraat di waajal génn àddina ba mu ñëwee nettali ko dégg nga maanaam bi mu agsee sax laata moo ñëw ci Satih rek laata moo wax dara ci la Satih daal di yëkkati boppam waaw laata moo wax dara rek Satih daal di yëkkati boppam daan ni ko baasaka maliku Saasaan ni ko yow day buuru Saasaan moo la fi yabal lu tax ngir paleem ba màbb ga mu màbb ak sawara san doon jaamu fay ga sawara sa fay ak dex ga loolu dafa mel ni moo la fi indi mu ne ko Mubazaan moom it gént na gis ay gis ay gëléem yuy wommat ay fas traversé dexu Dijlate gi daal di tasaaroo ci dëkk bi ba mu jeex tasaaroo ci dëkk bi ba fees fi dell xam nga Satih nettali na leen loolu te fekk ñoom waxaguñ sax seen gént daal di xam ne kii kat moom mën na firi gént gi mu ne ko waaye nag yaa Abdal Masih ida kasurati tilawatu wa zahara saaxibu lhirawati wa gaadat buhayratu saawata wa xamadat naaru faris fa laysat baabila lil fursi maqaaman wala shaam li satihin shaama yamliku minhu mulukun wa malikatun ala adadi shurufat wa kullu ma huwa aatin aat loolu doo ko wax rek dal di faatu Satih ni ko maanaam Satih ci boppam dafa wax ndaw li ni ko heure bu ngeen demee ba toll ci jamono gis njàngum alquran bari lool kenn ku nekk di jàng alquran xam leen ni ka nar a donn yetu yonti yàlla Moussa yet wa mu yoroon am na ku ko nar a donn kooko feeñ na ci jamono te mooy yonti yàlla Muhammad parce que yonti yàlla Moussa dafa am yet wu mu yoroon yet woowa nag mooy yonent yi ñoom daan dox di yore yet parce que sunna la ci ñoom loolu góor gi dina ci ñëw mu ni ko xamal ni kon ka méngoo woon yetu Moussa wa feeñ na ci jamono su boobaa na ngeen xam ni yéen seen nguur gi li muy rëy baye boo ngeen xam ni fukki buur ak ñeent rek moo leen fi dese fukki buur ak ñeent yooyu bu jeexee rek seen nguur daal di jeex te ba mu koy wax lii booba ñoom seen nguur yàggoon na benn peeru yàgg goo xam ni tolloon na ci 3164 ans ñetti junni at ak téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent 3164 ans seen nguur ga tolloon na loolu mun ko waaye nag ne leen wóor ni mandarga yi ma leen wax bu ngeen ko gisee rek na ngeen xam ni fukki buur ak ñeent moo leen fi defee waaw ndaw la daal di dellu si ci Kisra wax ko ba mu ko waxee Kisra ni ko fukki buur ak ñeent kon kay ñun suñu nguur jeexagul waaw fukki buur ak ñeent mën nañoo def kon dese nañ ay at yu bare bari waaye gis nga li yàlla lay def fukki buur ak ñeent yooyu ko Satih waxul ni ko moo leen dese ci seen nguur gi bu jeexee rek seen nguur jeex na fukki buur ak ñeent yooyu yëpp fukki buur yi yëpp ñu ngi faatu ci ñeenti at ci diiru ñeenti at diiru 4 ans ku ci falu rek yàlla rey ko ba muy fukki at mu des ñeenti buur yooyu ñu ngi faatu ci jamono yi xilaafa Usmaan ibnu Affan gis nga kon Satih moomu nit ku yéeme woon la parce que wax nañu ni moom amul woon nit la koo xam ne amul yax moom Satih waaw nit la woon koo xam ni amul yax amul ay sidit bopp rek la amoon ak bopp rek la yoroon ak ñaari mbagg buñ ko bëggaan a tuxal dañ ko daan lem comme ni ñuy lemee yére waaw ni ñuy lemee yére noonu lañ ko daan lemee buñ ko daan déplacé bu ko defee buy wax da ngay gis làmmiñ wi rek moo daan yëngatu moom Satih moom nit ku yéeme woon la waaw nit ku yéeme woon la moom Satih nga xam ni daanaka dund na am na ñu wax ni dund na 300 at ñii ni déedéet dund na 200 at ñaari wax yëpp ñëw na ci am na ñu ni bi muy faatu boobu am na 300 at ñii ni déedéet bi muy faatu am na 200 at moom Satih moom histoire boobu nag moom la góor gi nettali fii mu ni wal Mubazaan te mooy attekat yi raa gént na al abala ay gëléem
qaidatan ñu di way wommat xaylan ay fasi iraban ay fasi arab tajuubu ña ngay jéggi di traversé ak dijëla dexu furaat ba bil xasami ànd ak gaaw abdul masih ku ñu wax abdul masih jaa dikkal na satixan ku ñu wax satix bu mu ko nettalee abdul masih dikk ci satix saa ilahu di ko laaj gént gi ni mu demee mujibahu mu koy tontu moom satix di tontu abdul masih wa huwa te fekk moom booba ba mu koy tontu qad aw faa sëpp na ala shabimi ci dee booba mi ngi waaj a faatu wa huwa moom qad aw faa sëpp na ala shabimi ci dee al shabim mooy al mawt dégg nga gis nga shabim mooy firi dana firi sax lu sedd waaw dana firi lu sedd parce que foofu sax la jógee parce que nit ki bu faatoo yaramam yépp day sedd loolu moo tax arab tuddee baatu shabim mu di ko firee dee mu nu ko xamal ni satix ni ko init tilawatu ndengam jàngum alquran day xadd baqat bari na init tilawatu ay tilawatul quran njàngum alquran bu ngeen demee ba gis ni xadd baqat ay kasurat bari na wa qad zaharat te feeñ na te mbir moom feeñ na alwaalil hirawati ka nga xam ni moom méngoo yetu yonti yàlla Muusa waaw hiraawa mooy al asa ad daxma genre yet yu dijj yooyu nga xam ne moom la ñu daan yor yet woowee ka ko méngoo woon ki ko nar a méngoo ki ko nar a donn xam leen ni feeñ na ci jamono su boobaa day waylal fursi woo naa toskarey waa faris wa sha'ami ak sham waaw wa sha'ami wa shaami la woowee tax mu ni wa sha'ami mu daal di maas hamza gi mu maas ko fatxa waaye wa shaami la waylal fursi woo naa toskarey faris wa sha'ami ak sham su boobaa seen wonaa seen toskare de dégg nga ndax sa yamliku na danañu am yadun fukk ak ñeent yadun yaa gi 10 la del gi di 4 muy fukk ak ñeent minhum ci ñoom axiyoo sama mbokk malikan ci ay buur na leen wóor ni fukki buur ak ñeent moo leen dese misla surafaat yi lu tolloog surafaat ya nekkoon ca kaw kaaba ga surafaat yañ ca ajoon fukk la ak ñeent mënu ko lu toll noonu moo leen dese ci ay buur dégg nga bu mu ñëwee nettali ko Kisra ni ko ñun de kon ñun suñu nguur gi des na ndax fukki buur ak ñeent moom dana am at yu bare yu ci des waaye gis nga ci diiru ñeenti at rek lu mat fukki buur ci ñoom dee na dégg nga lu mat ñeenti at lu mat fukki buur ci ñoom dal di faatu ci la seen nguur ga jeexe ña ca des ñi ngi jeex ci nguuru ci xilaafa Seydina Ousmane ibnu Affan kon nag looluy góor moo tax góor gi ni lam yaxta juumul moom satix minal kalimi ci wax ji la mu wax juumu ca de dëgg la lam leen waxoon lépp dëgg la dégg nga de heure bu ngeen demee ba gis njàngum alxuraan bari xam leen ni kat ka nga xam ni moo nar a méngoo yatu yontu yàlla Muusa wa ko nar a donn feeñ na kon day woonaa toskarey waa Faris woonaa toskarey waa Sham waaw waylal fursi waylu googu moom mooy jawaabu in gële nga xam ni inu chartiya la fa waylal fursi la woon fa waylal fursi woonaa toskarey waa Faris mu daal di dagg faa ñu ne waylal fursi rek wa sha'ami dégg nga de xamlul asa sunnatun lil anbiyaai maan kun xaamilan yabna miimin tan amin shahami nee na xamlul asa yanu yet yore yet sunnatun sunna la lil anbiyaai ñeel yonent yi maan mboole seen yonent yëpp sunu borom subhanahu wa taala dafa sunnaal ci ñoom ñuy yore yet ñoom dañ daan yore yet ba ci Seydina Muhammad sax daan na yore yet nga xam ne moom la daan jullee sax bu nekkee ci àll amul dara lu mu defee saatir yet ba lay jël samp ko def ko mu nekk saatir moom la daan sàmmee moom la daan defee lépp kon nag yonent yi yàlla moo sunnaal ci ñoom ñuy yore yet ndax yonent yi moo ne woon xamlul asa alaamatul mumini wa sunnatul anbiya yi nee na yore yet alaamatul mumin mooy mandargab jullit wa sunnatul anbiya sunna la ci yonent yi maan mboole seen kon nag ku nekkal yow xaamilan di yenu yet yebb na miimin yow doomu ñen fukki at yow mi am 40 ans boo xasee ba am ñen fukki at ci sa dund booy dox dellu yore yet bu ko defee tan a di nga sori min shahamin ci rëy boo ko defee di nga sori ci rëy gis nga ba tey mu ngay junj xadis yonent ba ni yonent saa sallam moo ni woon man balaga 40 sanatan walam yaxuzi l asa udda lahu min al kibri wal ujbi dégg nga man balaga 40 sanatan walam yaxuzi l asa udda lahu min al kibri wal ujbi képp ku am ñen fukki at 40 ans te booy dox doo yore yet
ne la wóor ni yaa ngi préparé jëme ci sa bopp rëy ak naw sa jëf kon nag moo tax mu ni ku nekkal yow xaamilan di yanu yab na miimin yow mi nga xam ne am nga ñen fukki at boo ko defee tan at yi nga sori min shahamin ci rëy boo ko defee yàlla mën na la musal ci rëy boo ko defee kon loolu moo nekkoon dars bi xam naa gént gi nga xam ne moom la Mubazan géntoon rek moom la doon wax foofu ak ka ko nettalil gént gën a mu demee nga xam ni la mu ko wax lépp dëgg la tabarakallahu moom la góor gi doon wax foofu ci dars tey bi incha allah bu ko defee ñu ngi jam foofu di jégglu mbokk yi luñ ci juum rek ñu ñaan yàlla mu jéggal ñu ko waaye li ci jub rek ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh